dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xam sa bopp 221 ci suñu deuxième partie vidéo histoire kuma am ndey ak kuma amul ndey. kon nag bala ñuy dem ñu ngi leen di ñaan yéen nga xamante ni yéen a ngi seetaan suñu ay vidéo te jotoo leen abonné ngeen abonné ci chaîne bi ndax loolu mooy dooleel chaîne bi waaye tamit loolu mooy tax ñu gën a am courage yu def yeneen vidéo ci yeneen histoire waaye tamit si ngeen aimé vidéo yi ndax loolu dinañ jàppale trop ngir YouTube mën a wan suñuy vidéo yeneen nit. Première partie vidéo bi porté woon ci kuma am ndey kuma amul ndey ñu ngi tolloon ci fi kuma am ndey demee ma gis maire bi ci àll bi ba maire bi jox ko ay puso yoo xamante ne daf ko waroon a jam loolay di ay doomam ndax moom ay doomam ay rabu àll lañ waaye pour protéger kawkee di kuma amul ndey daf ko joxoon ñaari puso nekkoon benn puso bu nga xam ne bu mag la ak bu tuuti ngir mu mën di leen jam ngir ñu mën a teel a jóg ci lal biñ tëddoon mën a teel a génn ndax moom di kuma am ndey amul ndey mën a génn wéyal yoonam. Quand les enfants arrivèrent, Bucky le plus têtu dit: Mère, cela sent la chair humaine dans la chambre. Et sa mère lui répondit: Toi, va te coucher. Je suis le seul être humain ici. Veux-tu donc me manger maintenant? À ces propos, les animaux furent couchés. Kumba les piqua avec la petite aiguille, à la manière des puces. Les enfants ne purent dormir. C'est pourquoi ils sortirent et repartirent leurs affaires plus tôt que prévu. Gannaaw ba kuma amul ndey daal di taseeg mango boobu doon witu boppam waaye tamit tasewaat ak marmite bi nga xamante ni moo doon togg boppam dafa taseeg kookoy di meeru doy waar toog nga xam ne benn tànk la am ak benn bët benn nopp nga xam ne léppam daal benn la gannaaw nag bam ko joxe ay mbir yu doy waar mu génne ci lekk ndax ku la jox yax nga am loo ci def mu dem ba nekk yàpp bu bari aten mu jox la pepp dugub nga am noo ko def mu nekk cere ju bari kooku borom xam-xam la waaye tamit mère boobu it mën nañu wax ko doy waar la. Gannaaw nag biñ defaree loolu noonu yëpp ba xewlu ci ba pare nag ba mu des lu dul tëdd mère boobu daf ko joxoon ñaari puso benn bi nekkoon puso bu mag bi ci des nekkoon puso bu ndaw bi nag mu ne ko woon bii pour rab àll yi nga xamante ni samay doom lañ waaye tamit ñoo gën a tuuti ci sama doom yi nga koy cuuje waaye bu mag bi nag mooy pour rab àll yi nga xamante ni ñooy gën a mag ndax yow ki suufu lal bi nga war a fanaan te foog nga cuuj leen bañ foog ne fii dafa am ay mat ngir ñu mën a teel a jóg teel a dem su ko defee yow yu bañ laa gis nga mën a mucc mën a wéyal sa yoon. Ginnaaw nag bañ waxantee loolu yëpp guddi jot enab yooyu nag daal di ñëw tëdd si waaye bukki mi nga xamante ni moom moo si gën a dëgër bopp te gën ci doy waar moom naka mu dugg ci biir néeg bi rek daan ni fii xeeñ na yàpp nit de waaw fii xeeñ na yàpp nit ci noonu la ka yaay di ne fii de man kese maa fi det kon li ma la gën a giseel mooy nga dem tëddi te bàyyi sa yi ngay wax xanaa dag maa bëgg a lekk kon benn yoon léegi ci noonu la bukki dem tëddee
ñaari moroomam bi ñu tëddee nag ñoom rabu àll yooyu la nga xamante ni maire bi waxoon na ko Kumba amul ndey noonu la ko Kumba amul ndey defee di leen cuuj par ndànk-ndànk doucement de telle sorte que ñoom duñ xam ni lii lu ñu prémédité la wala loo xamante ni maanaam c'est pas naturel mais daf ko def de telle sorte que ñoom ñi tëddoon ci lal bi yëpp dañuy jàppoon ne ay matt moo nekk ci lal bi ndax cuuj bu nga xamante ne day nekk cuuj bu subtil boo xam ne bu ndaw lay doon ñu bàyyi leen ci noonu ba cuuj yooyu baree nag ci la rab yi daal di mujjee teel a yeewu ndax xam nañ ni kat tey seen nelaw yi neexul ndax seen lal bi daa mel ni daa am ay matt ci noonee lañ teel a yeewu nag daal di dem génn néeg ba. Kumba sortit et la vieille lui demanda de se préparer pour retourner chez elle. Elle lui remit 3 œufs et lui dit: celui-ci, tu le cacheras quand tu seras au milieu de la brousse. Celui-là, tu le cacheras quand tu percevras ton village. Et ce dernier, tu le cacheras quand tu seras à l'entrée de la maison. Fais attention et ne les confonds pas. Vas-y, mon enfant, et que Dieu guide tes pas. C'est ainsi que Kumba s'agenouilla, salua, remercia et s'en alla. Gannaaw ba Kumba defee loolu nga xamante ni moom la ko mère bi waxoon ngir doomam yi mën a teel a jóg teel a génn néeg ba ndax ñoom ay rabu àll lañ te rabu àll moom fu mu gisee nit dina ko sàkkal pexe waaye tey jii nit ki moo leen sàkkal pexe ndax Kumba am ndey bi mu yoree ay pusoom nekk ci suufu lal bi da leen cuuj ba mu yàggee dañoo jàpp ne fii daal suñu nelaw yi tey narul neex ndax daa mel ni suñu lal bi dafa am ay matt ci noonu la ñuy jógee daal di teel a dem génn néeg ba. Gannaaw loolu mère bi nag daan ne Kumba am ndey jot na nag nga toppaat sa yoon daa di baa nga àggale sa géeju ndaayaan mais nga daa di ñibbi jot na nga ñibbi. léegi nag ñu ko waxee loolu ci la ko joxee 3 maanaam ñetti nen yoo xam ne bu ci nekk bokkul ak sa moroom lu muy jariñ. nen bi njëkk mu ne ko boo koy toj da ngay dem ba ca digg àll ba nga toj nen bu njëkk bi ni ko nag ba ci topp na ngay bàyyi ba dem ba gis sa village fa nga xamante ni fa nga war a ñibbi boo demee ba gis ko nga daal di toj ñaareelu nen bi waaye bi mujj nag da ngay bàyyi ba taxaw si buntu foofee di sa dëkkuwaay muy sa village nga xam ne fa nga jóge woon nga daal di koy toj. kon ñetti nen yi bu ci nekk bokkut ak temps ak endroit ba nga xamante ni fa nga ko war a tojee ci noonu la ko mère bi ñaanalee di ko nag o jublu yàlla fa yow yàlla jublu ci noonu Kumba
amul lay ci yar gi ak respecté mag gi mu daal ni ko mu daal di sukk remercier ko nuyu ko jëlaat yoonam fas yéene ñibbi. Elle marcha jusqu'au milieu de la bouche. Elle cacha le premier œuf. Des cavaliers armés en sortirent. Kumba se remit à marcher encore avec ses cavaliers et cacha le deuxième œuf. Et des lions et panthères en sortirent, et les cavaliers les tuèrent. Kumba marcha, et avant de pénétrer dans le village, il cacha le dernier œuf. De nombreux esclaves battant des tam-tams en sortirent et d'autres chargés de sacs d'argent, d'or et aussi de nombreux bœufs en sortirent. Quand elle entra dans le village, Kumba avait un air royal. Et tout le monde était dehors pour la contempler. Gannaaw ba Kumba waxtaane ak meer boobu ba meer wi nag jox ko ay yóbbal yoo xam ni mën nañ ko woowee sërica ci la Kumba jëlaate yoonam fa seeni ñibbi. Ginnaaw nag bam doxee lu yàgg ba ñëw ci digg àll bi daa di toj loolee di nen bu njëkk bi nga xamante ni meer bi joxoon na ko mu defee ko nam ko waxee woon waaye bi mu ko tojee ay soldaar yu baari ñëw ci génnee yoo xam ni dañ koy protéger ci lépp loo xamante ni war na ko faagaagal ci àll boobee mu nekk. Ginnaaw ba soldat yooyu génnee ci nen bi mu continuer doxam wóyal ak ab yoonam bi mu demee nag ba gis village bi nga xam ni foofu lay war a ñibbi foofu mooy dëkkuwaayam ci la nag tojee loolee di deuxième nen bi anam ñaareelu nen bi nga xamante ni meer bi joxoon na ko mu demee ba gis village bi nga xam ni fa la war a dem foofee mooy destination am mu daal di toj loolee di ñaareelu nen bi waaye nag li ci doy waar mooy bi mu ko tojee ay gaynde ñoo ci génn ak yeneen yu doy waar yoo xamante ni bi ci mel ni ay panthère ngir bëgg ko faagaagal waaye comme que première nen ba mu ko tojee ay soldaar ñoo ci génn gaynde yooyu buñ demee ba bëgg a song Kumba amul day soldaar yooyu ñoo rey rabu àll yooyu noonu yëpp ndax lu nekk ak noo koy defee te Kumba am nday déglu woon na meer boobu li mu ko doon wax moo tax nag bu juumoon rek ci ni mu war a tojee nen yi kon nen ba muy njëkk a toj gaynde yi ci la ñuy génn te bu boobaa du fa fekk soldat yi te bu boobaa dañ koy mën a faagaagal ndax moom kese lay doon waaye comme que moom nag dafa nekk xale boo xam ne bu yaru la te déggal mag moo tax ni ko meer bi waxee woon ni ko noonu ngay tojee nen yi noonu la ko tojee moo tax ba raw yooyu di génn ci nen bi fekk na moom
am na ñoo xam ne mën nañ koo aar waaye tamit mu dem ba ca buntu village ba nga xam ne fa la war a ñibbisi daal di nag toj loolee di nen ba nga xamante ni moo nekk nen ba mujj di ñetteelu nen bi waaye li ci doy waar mooy ba mu ko tojee nag daf ay jaam yoo xam ne bi mu tojee troisième nen boobu nag ay jaam yu yor ay tama ñoo ci génnee ñoo xamante ne ak ay dagam ñoo xam ne moom mooy seen buur ñoo génnee ca nen boobu nga xam ne ko gis rek day xam ne kat lii buur la bu ànd ak ay jaamam ànd ak alal ju bari ay nag or lépp ci biir loole yépp nag kookee di kumba amul ndey moo ko moom ndax moom moo leen fa indi ngir moo def li tax ñoom ñu génnee ci nen boobu kon mu nekkoon loo xam ne lu neexoon la ci kookee di kumba amul ndey gannaaw bi ko tantam jooju bëggoon a sàkkal pexe daal di koy yónni ci géeju ndaayaan ga waaye moom ba mu fay jugee na fa ak xéewal yoo xam ne xalaatul woon ne so demee dina ko fa amee waaye nag gannaaw bu loolu lépp amee kookee di yaayu kumba amul ndey gisee xéewal yooyu doonu yëpp nga xam ne kumba amul ndey daf ko am ci yoonam boobu ci la moom it daa di yabal doomam ngir mu dem def comme ni kumba amul ndey def ngir mën a am tamit moom it li nga xamante ni moom la kumba amul ndey am ndax moom bëgg na lépp lu nga xam ne kumba amul ndey yi nga xamante ni am na ko doomam am ko ay newul lépp loo xam ne doomam am na ko kumba am ndey am ko kon nag dangay gis ni ka ñee daf ko dab ndax dafa ñee kookee di kumba amul ndey donte ni bu la ko bëggoon a sàkkal pexe waaye lim ko doon bëgg a def loo ndekete njariñam keese moo ca nekkoon ndax amaana bu ko yónni lu woon géeju ndaayaan kumba am ndey amul ndey kumba amul ndey du musa am alal boobu nga xam ne am na ko kon ci noonu mu daal di nag yow mi nga xamante ne yaay kumba am ndey yow it war nga am loolee nga xam ne kumba amul ndey am na ko ci noonee la kumba am ndey daa di jëlee aw yoonam moom it ngir dem foofee ci géeju ndaayaan waaye moom comme que kenn yaru ko kenn xamalu ko nooy waxee ay nit ba mu ñëwee ba gis garab ga nga xamante ni moom la kumba amul ndey gisoon muy witti boppam aleeka mu def na kumba amul ndey defoon sukku nuyu ko laaj ko yoon bi waaye fa la nekk naan ko man de jommi naa garab goo wuti boppam lii de musuma xaa gis lii moom doy na waar ana garab ak wuti boppam boo ko defee nag ci noonu nag da ko garab gi daal di mere daal di koy muulu ndax kumba amul ndey moom ba mu fa jaaree garab gi daal kontaan ci moom dagg ci ay fruits may ko waaye kii nag garab gi da ko mere ba muulu ko ne ko foo jublu yàlla bu foo yiwu yàlla jublu te ku nekk xam na ni kumba amul ndey moom ba mu ñëwee dañ ne ko woon foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jub ay kii moom dañ ne ko foo jublu yàlla bu fa yiwu yàlla jublu ndax comportement bu ñaaw bi mu amee jëmale ci garab googu mu wëyal ab yoonam nag di dem ba gis marmite boobu nga xamante ni moo doon togg boppam waaye mu defaat comme na mu defoon ca garab gi rek
daan ne waaw marmite buy togg boppam man de lii maa ngi koy soog a gis lii moom doy na waar ana marmite ak togg boppam rek xam nga ko moom dafa yaradi ko kenn yaru ko moo tax xamul lu mu war a wax ak lu mu warul wax lu ko neex lay wax ci noonu marmite bi tamit daal di koy muulu wax ko la nga xamante ni moom la ko garab bi waxoon moo wéyal ab yoonam ci noonee nag la continuer ba gis maire bi nga xamante ne comme amul lay gisoon na ko fanaan ca moom ba xëy war a dem waaye maire bi comme nam joxe woon kuma amul nday ñetti nen noonu la ko joxe moom tamit ñetti nen waaye comme moom xamadi waaye tamit yaruwul moo tax maire ba mu ko doon expliquer yépp naan ko nen bii nga war a toj fii nen bii nga war a toj fee nen bii nga war a toj fee dégluwu ca dara moom daal jox nañ ko nen yi rek mu jël ànd ak moom fas yéene ñibbisi ndax jàpp na ni nu mu ko mënti tojee dina am xaalis jàppoon na ni nen yépp alal moo ci nekk ci noonee nag la jëlee yoonam waaye bu mu ñëwee ba ca digg yoon ba nekkoon ca digg àll ba léegi mu jëfe daw lu nga xamante ni moom la ko maire bi waxoon waaye nag dafa jël nen ba nga xamante ne moo ko neex xoolul bii lañ waxoon moom laay njëkk a toj wala bee laay njëkk a toj moom daal daa xool ba ka neex rek mu daal di koy toj ba mu ko tojee nag ci la loolee di rabu àll yi génn daal di koy faagaagal lekk ko mu ñàkk bakkanam ndax moom la maire ba wax defu ca dara ndax nekkul woon xale boo xam ne ba am yar gannaaw nag ba ko rabu àll yi lekkee tan nag daa di ñëw seex nopp bi yóbbu ko ba ca yaayam waddal ko ci kanamu yaayam daa di gis nopp bi nag xam ni nopp bi nopp doomam la ci la commencé nag di yuuxu naan wuy man yàqu naa sama doom ja deena man yàqu naa ay man fu ma jëm di yuuxu ndax xam na ni doomam jawju dootul ñëwati abadan ndax noppam lañ ko indil loolu mooy wane ni doomam ji ñàkk na bakkanam kon tey loolu lañ leen indiloon ci histoire nekkoon deuxième partie histoire kumba am ndey ak kumba amul ndey jàngee ci ni nit ki danga war a yar sa doom ay tamit doomu jàmbur boo gis def ko ni sa doom ndax yéene néeg la borom moo cay fanaan kon nag fii la réeb tàbbee géej bakkan ba ko njëkk a foon dem aljana pour yéen ñi nga xamante ni nag abonné goo leen ba tey ñu ngi leen di ñaan ngeen def ko waaye tamit di aimer vidéo yi ndax loolu dina am solo torop ci liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.